ne billahi wallahi ku ci noppi da nga am lanteeg sa borom da nga am lanteeg ñoñ réew mi xeeb nañ niti diine yi ci seen noppi xeeb nañu ñëpp ci seen noppi réew mi yëpp nag ñi daan yëngatu di génn di manifester léegi lépp a ngi ne tekk ñëpp a ngi ne tekk dajale jox la pouvoir boobu ku la neex tëj ku la neex nga jàpp ak num la neexee xam ngeen ne li Macky Sall di def du dëgg guddi du dëgg bëccëg nañ ko wax ca kaw billaahi suñ ko waxul dañ ko rëccu maa waxoon juróomi at maa ko tekki sénégalais yi lu leen neex xam naa leen gëmuñu dara il faut que ñu weddi ko lépp lu mu waxoon teppi na ko maa waxoon ne constitution bi kenn dëttu ko laal indiwaat beneen constitution boo xam ne delluñ ci référendum delluñu fenn lu mooy assemblée boo xam ne am nga fa majorité loo bëgg mu defal la li Macky Sall li def munkar la moo waxoon juróomi at wax ko ca France wax ko fu nekk mu ne mujj gi mu ne constitution bi mayu ma ko te boobu nga xamoon ne constitution bi mayu la ko xam nga lii mooy wax caaxaan dëgg ak yëpp sénégalais yi taxaw constitution yow yaa ne woon kenn du ko laal keroog man ak moom ñoo taxaw ci kanam place de l'Indépendance ak Moustapha Niass ak Tanor ca suba ba le 23 juin man maa fa njëkk man ak ñëpp ñu taxawandal ñoom ne leen lii du fi am taxaw di ci xeex suba ba ngoon nga taxawaat tey ne danaa tripoter loolu nga xam ne mooy constitution kon daf ñoo yàpp lii moo taxoon ñu jëlee fi Abdoulaye Wade mooy taxawoon ne danaa defaat constitution bi noo xam ne sama doom dana mën a toog ñu bañal ko ba tëdd ci suuf ñëpp a ngi noppi boo waxee ñu ne lim def ci kër sëriñ si jumaa yi kër yi waaye billaahi na daaj ji mboolem jumaa yi kër yi te bàyyee ñu gëm yàlla bàyyee ñu wax dëgg ana lan mooy tabax ana lan mooy tabax ana lan mooy infrastructure boo xamee ne kii lu mu wax suba ba ngoon su ñëwee jaar faneen dama ne billaahi wallahi ku ci noppi da nga am lanteeg sa borom da nga am lanteeg ñoñ réew mi xeeb nañ niti diine yi ci seen noppi xeeb nañu ñëpp ci seen noppi réew mi yëpp nag ñi daan yëngatu di génn di manifester léegi lépp a ngi ne tekk ñëpp a ngi ne tekk